Welcome to my channel MFI Pro. Assalamualaikum. Hello guys, dal leen ak jàmm ci channel bi MFI Pro. bàyyi nañ ci jàmm bu baax. ñu del ci ating leçon lire texte ci anglais firi ko ci wolof. dina yombal sa lire nga mën a lire bu mucc ayib te dina tax tamit nga mën a wax xam ni ñuy composé. léegi soo ci bëggee wax comme que dañuy lire texte yi Emily mooy wax da ngay génne place yi nga xam ne Emily moo fa dugal boppam yow nga dugal fa sa bopp soo bëggee wax li ngay wax mu dëppook lii. suñu texte bu njëkk Emily dafa nuyoo woon xamle boppam wax ne moo ngi tudd Emily, wax fu mu juddoo moo ngi juddoo New York màggee fa, wax fu mu nekk jamono ji moo ngi woon Los Angeles doon jàng foofu ànd ak moo ngi nekk élève di jàng foofu ci Université California. moo ngi tànnoon jàng langue anglais ndax lu tax mooy dafa bëgg lire anglais bëgg bind anglais. leçon bi nag moo nekk bu ñaareel bi. texte bi moo topp ci wax ci texte ci in my free time. In my free time I enjoy playing basketball with my friends. In my free time I enjoy playing basketball with my friends. Sometimes we even join local leagues. To compete against other teams. Sometimes we even join local leagues to compete against other teams. I find basketball to be a great. I find basketball to be a great. Why? To stay active. I find basketball to be a great way to stay active and to clean my mind after a long day of studying. I find basketball to be a great way to stay active and to clean my mind after a long day of studying. In my free time, I enjoy playing basketball with my friends. Sometimes we even join local leagues to compete against other teams. I find basketball to be a great way to stay active and to clean my mind after a long day of studying. kon loolu moo nekk texte bi ñu ñëw firi ko ci wolof. texte bi li muy firi ci wolof mooy in my free time mooy su ma amee temps mooy ma féex defuma dara. I enjoy playing basketball damay am mbégte ci jouer basket. Enjoy mooy loo xam ne danga ci am fierté am ci kontaan
looy dégg gars yi di wax léeg-léeg ngay def benn mbir ñuy wax nga ne maa ngi koy enjoy mooy maa ngi koy yëg maa ngi ci am bànneex. I enjoy playing mooy maa ngi joué. fépp foo gis nag baat enjoy bu ñëwee verbe bu topp ci kaw mooy verbe buy ñëw ci gannaawam dañ ci yokk ing. soo waxee I enjoy playing ngay wax xam nga play moo nekk jouer nga yokk ci ing playing. bu fekkoon ne lekk la I enjoy eating. bu fekkoon da ngay nettoyer nga ne I enjoy cleaning. bu fekkoon ne da ngay seetaan télé wala I enjoy watching. bu mëntu doon daal verbe bu ñëw ci gannaawam rek verbe bu mëntu doon danga ciy dolli ing. I enjoy playing. I enjoy cleaning. I enjoy eating, watching, working ba mu jeex kon ngeen xam ko. I enjoy playing basketball with my friends mooy damay am kontante di jouer basket ànd ak samay xarit. with mooy ànd ak my friends mooy samay xarit. friend moo nekk benn xarit. soo si yokkee s bi friends mooy ay xarit. my friends mooy samay xarit. sometime mooy léeg-léeg. we even join local leagues. léeg-léeg dañuy dem bokk ci ligue locale yi mooy bokk ci ligue yi nga xam ne comme ay équipe ñooy composé wu bokk di ko jouer comme ni muy amee ci football comme Ligue des champions comme nangam ak nangam. léeg-léeg dañuy dem dafa wax ne léeg-léeg man ak samay xarit kese ñoom ñooy jouer waaye léeg-léeg nag ñi def benn équipe pour dem bokk ci ligue yi pour to compete pour ñi mën a jàmmaarloo mën a jouer against other teams pour ñi mën a jàmmaarloo ak yeneen équipe yi jouer ak ñoom. I find basketball mooy man daal gis naa ne basketball mooy jouer basket la fekk naa ne jouer basket daal to be a great way dafa nekk lu am solo to stay active. dafa nekk lu am solo loo xam ne nii ci pour sa yaram mën a sawar. to stay active wala pour ma mën a sawar sama yaram mën a sawar kontaan. and to clean my mind ak tamit dafay nettoyer sama xel mi mooy dafay defar sama xel. clean mooy nettoyer. my mind mooy xel mooy dafay nettoyer sama xel day defar sama xel ndax tàggat yaram dafay ubbi xel. after a long day of studying gannaaw ba nga xamee ne passé na journée bu yàgg. long day mooy journée bu yàgg of studying gannaaw ba ma passé journée bu yàgg ci jàng bi. depuis ba ma xëyee ba léegi maa ngi jàng xëy bi jàng ngoon bi. léegi nag boo demee ba ngoon nga jouer basketball day tax sa yaram bi sawar sa xel bi ubbeekuwaat gannaaw ba nga passé ay coono ci njàng mi xam ne dem nga ba sa xel mi xaw a sonn yooyu loolu moo tax mi wax loolu. kon li muy wax ci texte bi mooy su ma amee temps damay am fierté am kontante jouer basket ak samay xarit. léeg-léeg nag ma ànd ak samay xarit ñu dem jouer ci ligue yi jàmmaarloog yeneen équipe yi. man daal gis naa ne jouer basketball mooy jouer basket dafa nekk lu am solo loo xam ne day tax sama yaram mën a sawar sama xel tamit mën a set gannaaw ba ma passé temps bu yàgg ci jàng bi ba pare. loolu moo nekk texte bi. kon ba beneen texte. see you. di nga dégg anglais bu baax a baax doo ñee kenn. Wow! Thank you. Oh my God. MFA Pro, your favorite channel.